te léegi xam nga lu may def damay ñëw ne sama technicien mu dugg ci vidéo yi bala may xuus di sori parce que man toujours ma naar bi laay teg ba pare technicien bu dee vidéo bi jekku na la yéegal ko. yaa ngi gis saag yi ne moo nekk ne le ruq bee ngay gis ne yëpp ay nit dafay tëdd ruq bee bang ba nekk ne ay nit dafay tëdd fee ne jaakarum ndékki moo fa nekk fee bang yee tege ne foto naa ko yónnee la ko ay nit ñoo fay tëdd fee ngay gis ne yëpp trottoir yi ngay gis ne yëpp ay nit ñoo fay tëdd waaye fii moom kenn du fi tëdd fii trottoir bii nii fii moom kenn du fi tëdd moo nekk nii. waa gis ngeen ko nagu Mbàkke Kajoor waa ngi nii werante xuuxaan nag tekki tubay yéen ñuy wax buñ ko waxee ngeen di ko weddi ñii fanaan ci mbedd mi seeni saaga ngi nii li ngeen gis yëpp ay saag la lii ngeen gis lépp ay saag la gis ngeen fii ñu yeew nag wi day soog a ñëw sax maanaam dayagul waaye bu commencé day ci kaw saag yi yëre yëpp a yàqu événement bu fi mus a jaar rek ku ci jógee sànni nga sab saag boole koog say yére sànni ñàkk fóot ak sànni say bagage yàgg na fi am gis ngeen fii ñu yeew nag wi ça dépend ci moom su ko neexee ci kaw saag yi lay fanaan waaw ñi fi yeew nag wi ñenn ci seen i mbokk bu ndikkee fii leen di fanaan mi ngi nii waaw mu ngi noonu de gis ngeen première deuxième troisième ba ca kaw yéen a ngi koy seen mangoog yéen ñi nga xam ne da ngeen koy weddi saag yaa nga nag waa nga tey li tax sax ñu jël ko film ko ak nag wi mooy fii mooy yeewukaayu nag yi nga xamante ni bokkul sax ci daayira bi waaye fii la ni yeew nag yi di day ci saag yi wax dëgg yàlla yéen ñi koy werante xanaa tey da ngeen ko gëm. yow ma xëri caam yow yaay kan ci bu dee liñ ma yóbbante am nga droit wax sa version de mais sa version lañ ma jox xoolal vidéo bii kër Sëñ Tuubaa gi di 3e étage xoolal espace bi mu am noonu ci suuf nga bàyyi frente bi en face ñu fay tëdd nga jël nag yi nga xam ne moom la ñu war a rey tey ci guddi xaw ma Mbàkke Kajoor affaire bi Mbàkke sant la si sant la Buso sant la leneen sant la Jóob sant la boo xeebee sab cër loo am jël man xeebuma sama cër man barke Alaaji Fallu Mbàkke Sëñ Tuubaa dafa liggéeyal yàlla jox ko li mu am Sëñ Tuubaa li mu liggéey moom jëriñoowu ko ay sëtam ak i doomam la ko fi bàyyil ngeen bëgg cee yaatal def li leen neex jël sëriñ si ak ca kaw jël taalibe yi teg ci biti sëñ bi dafa ne woon ngeen teel ma sama taalibe yii ñii bàyyi seeni waajur bàyyi lépp daw ñëw ci man jàppal leen ma ñii ñun nag doomu njaareem lañ de sëñ Moustapha Bassirou Mbàkke mu njaareem moo ñu tudd ak Alaaji Cheikh Kandji bu Cerno Kandji fekkee nañ fi démb fekkee nañ fi añeem dànq fekkee nañ fi añeem nuñ koy waxateeti mbojjuma si démb fekk nañ fi lu bari de affaire bi nag lan la soo ko nattee sa bopp rek natt ko ci keneen affaire bi du Mbàkke du Faal du kenn amul ay ndoxum ngeen jël ak ca kaw jël booyi teg na la te ñoom ñooy taalibe yi ñooy jënd kër ñooy jënd làmp seen maam santu leen lii ba leen taalibe yi ngeen jàpp yi toroxal yéen nag ñi tukki Côte d'Ivoire ñu nax leen teg leen ci wax boo ñëwee Côte d'Ivoire da ngay liggéey nangam booy jaay li ñu am lépp yéeg ay terrain wàcc ay Bamako yéeg ay terrain wàcc nuñ koy waxateeti Burkina nga daal def Côte d'Ivoire di xale yu ndaw ndeysaan ne dañuy dimbali seen i waajur du ma ànd ak ñoom it bala ñuy génn dañoo war di laaj waaye tamit xale xam nga la ko xel may jox toujours rek su ci waree génn moromam newu fa amul ku koy xelal yàlla bu wàccoon sax ne ko man la yàlla toogal xaar fii dinaa lijjël safar naa ko non il faut nga ne ko am téel 50 millions yi mu téye ko soog a nangu ne yow la yàlla toog comme que dañoo nekk ci population bu demee noonu nga xam ne ñun ñi dañoo dem ba jaxasoo gouvernement moom nañu loo xam ne mosu fee jaar na fi dégg naa douche bi sax da nga koy tëj te yow douche bi douche mbedd la yow da nga ko moom wala sa maam da koo doon yow nijaay yow laay waxal sama yaay Caam la sant yow sa maam fu mu doon ana tëgg ban moo dekkoon ci wetu Sëñ Tuubaa nga da ngay tëj buntu douche du ngeen tëj buntu douche bi moomoo ko sa baay moomu ko sa rakki baay moomu ko teg ci nag booy ñoo ñàkk fay na wax naa ki man ki nga xam ne moom ma jox ay preuve lu leer laa ko wax dama ne ko nag gone yu wut marto dajji ko mu yëngal ñu fekk ko fa yëngal ko ba ci biir xam ne kër gi seen kër kërug Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee Sëñ Tuubaa boo déggee ñu tuddee kërug Sëñ Tuubaa taalibe bu ne mën na faa ñëw Tijaan Laayeen Njaasaan taalibe bu ne mën na faa dal kërug Sëñ Tuubaa la rek kërug jullit la wala problème ñu ma koy indiviser nga jàpp fii gayeen booy di jóge ay Dakar dem ba Touba jébbalu ci sëriñ toog 1 semaine 2 semaines dellu ci sëñ bi du xam santam sama waajaa nga ne parce que gis na ko sol gu yanj gi gis na ko mu takk ceenu or
sol jees neer bu yànj mu ne yee kii daraa nga ci poos yi bu dee am paate nga dugg ak chemise mu ne waaw moom fu mu jógee ñu ne njaarim la jógee te xamul ne man mi sol chemise bi maa gën a rikoo këlee maa gën a xeebante bi am waaye jox leen tër taalibe yii dimbale gone yi nekk ci àll bi di sànku yow ma xarit ci am yow barki borom Tuubaa Mbàkke bu dee lii yaa koy liggéey ko yabaate nga yow moomoo nit ñi booy yéen laay wax yéen waa Treichville yéen ñi nekk ci Abidjan ci buntu kër Sëñ Tuubaa gi dajji leen kër gi dugg ci biir tëdd dajji leen douche bi di ci dem ni ngeen waxtu yi ngeen di dem bu leen jël seen bagage yooyu bu dugg ci kër Sëñ Tuubaa gi même bu dee ci biir jàkka ji lay fanaan mu fanaan fa Brescia ñun dañoo mos a def lii France dañoo mos a def lii waaye li ngeen ci gën bëgg cee boole xaj bu ko teg ci loxoy gouvernement suñu yoon dafa ne ci gouvernement ñun ñuy ay taalibe Sëñ Tuubaa ñuy ay taalibe Alaaji Malik ñuy taalibe Bu Kounta Ndiassane ngeen bëgg ñoo merde yéen it ñu jël leen aj leen yéen Mbàkke waxu leen dara yéen lu bàyyi luy ji njaag yéen ay ji njaag te bëgg ñëwee booy leen for seen marakis mooy booy waaye nii de du man de kër Sëriñ Tuubaa la Mbàkke yu ndaw yooyu nduxum yooyu ñuy xaj ci kaw yéen ak ñoom a yem fa yàlla sëriñ ñu nduxum yooyu ñuy jox néegi yéen a fa yem ca yàlla dajji leen kër gi dugg di tëdd ngeen tëj kër gi xale yu ndaw di tëdd ci mbedd mi ñu leen di saw nga jël nagum Mbàkke Kajoor la xaw ma jël nag bay teg ko fa nag ba di tuuri ndox noonu ko defee ay gaanuwaayam ay bagage yow yaay kan yow ma xarit ci am booy dem bay fanaan mbedd vidéo yi fanaan mbedd yaa ngi nii dafa ñaaw ma bañ koo teg seen i waajur di leen gis est-ce que dama xam lañu wax seen waajur ne leen ña ngay liggéey wala ña ngay sant nga xëy di liggéey wulis bi ngay soloo nga jël ko sànni foofu léegi boo ñëwee poubelle bi jël ko sànni koo koy déclaré tu vas déclarer en quelqu'un yow ma xarit ci am barke borom Tuubaa bu dee lii ñu wax ci yow sab liggéey la yow ku bon nga yow ngeen bëgg a jëw jël diine ji léegi di ci business di ko jaay te booy yi gëmloo leen lu kenn xamut lii ñu dugal ci bopp booy yi moo ñu tarrel sëñ diwa nga nee ma ndumbeeg sëñ ma xaaleeg sëñ ma buri ñoo xam ku dee sa bàmmeel nga tal buñ la jullee keroog la ñuy gëj sa bàmmeel ñoom it nag buñ leen jullee yow ngay dem ca bàmmeel ba yow dañ laa gën a liggéey sénégalais Macky sax dama naan yee nañu ci politique nañ yeewu ci côté bi ci des côté bi diine bii nañ ci yeewu bu baax du ñëpp nag boo tegee nag 100 sëriñ da nga may jàppal 40 sëriñ yi de 60 yëpp sànnil sëriñ tu la waxuma ñii nekk ci net bi reewantu ñoom naan xam naa lii mën naa lii ñooñu wax ma seen wax ñooñu dañ leen a yàpp yéen ngeen am temps ak kuréel yi di leen seetaan naan dégg nga sëriñ diw li mu wax yéen ñi may waxal mooy yéen ñi ŋànk mbiri sëriñ Tuubaa yi kër sëriñ Tuubaa yi dañ ko ubbi ba mu ne laaj te booy yi may waxal nag da ngeen ci jóg nu ngeen ci war a jugee jugu leen ci du ma tàggoog yéen chaque talaata rek Côte d'Ivoire Abidjan Treichville Mbàkke sant la Diop sant la Fall sant la Njaay sant la Guèye sant la Caam sant la c'est que nag da di ñee seen maama liggéey nit ki nag doo ko bañal li maamam liggéey si doo ko bañal li maamam liggéey laayeen doo ko bañal li maamam liggéey waaye nag du ma la topp di gaañu de du ma la topp di joxe sama life man nga ne sa olala say kilim say oto yu baax say jeeg yu tooy ma topp lu may jàmm foofu da maa gën a bëgg a dund yàlla wàcce ma man ne ma permission baa ngi noonu demal dundal innové ma ñëw ne kii kat naa ko doyloo daf maa rawee baqaree naasi yow ci biir baqaree naasi bi nga bëgg maa profité yow bëgg dund sama kaw go wee go koo bàyyi mu dem ak God is one yàlla kenn la xam nga lan la ngeen bàyyi caaxaan yow laa wax yow waa Treichville nga génn foofu booy à partir de tey ci màggal gi ci kër Sëriñ Tuubaa la ñuy fanaan wala ngeen paagal booy yi ñu daal ñibbi barke Sëriñ Tuubaa du ma leen wàcc ba keroog ñu may wone ma sayee te tey lu weesoo tey màggal gi tey la booy yi commencé di fanaan ci kër Sëriñ Tuubaa gi yéen nag booy yi am li leen metti ba ngeen wax ak man yéen ak may seetaan nii ci direct bi su laajee ci kanam su ma duggee publicité ubbi téléphone bi bu laajee kuy dugg mu dugg yéen waa Côte d'Ivoire yéen a moom lii te à partir de tey ngeen di fanaan ci kër gi à partir de tey la duusu mbedd bi ubbeeku kon sama technicien publicité ñu dem ñëw. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.